ayca merci beaucoup kon donc di leen wax ne ñoo ngi ci kër Baye Djily fi nga xam ne moom moo di waajuru Pape Alassane Gueye commune bu Léona yëpp wane ne ndeysaan ñi ngi ci ginnaaw am nañu doom boo xam ne wax dëgg yàlla mat na tiitaroo mën na sago tey jii mën naa ne mënuñoo xàmmee ñi nga xam ne dëkk nañu Léona ne ñoo dëkk Coowoor ak faneen liñ naan football yow yaa mën a boole loolu xam nañu ko Baye Djily bi nga gisee commune bu Léona yëpp ñëpp génn seen i saal ñiy jël fay seen i téléphone dajaloo def benn écran ne dañuy ñëw pour jàppale ki nga xam ne moom mooy seen doom wan ko ne ko yow la ñuy safoo wan ko ne ko commune bu Léona yëpp ñi ngi sa ginnaaw ana ban mbég moom nga yëg. man li ma yëg rëy na ndaxte xam naa commune bi ni mu demee ci football te xam naa ni kenn mënut a wax ni Baye Djily gis naa ko ci terrain bi du question ni nag bañ terrain bi la waaye sama yéene dafa ëpp li may gis ci terrain bi. yéene ji dafa rëy te am na loo xam ne su ma ko gisee sama xol day metti waaye yaakaar naa ni yàlla mën nañoo dimbali ba li ñu bëgg ci Léona ak li ko wër mu am soobee yàlla te loolu mooy sama objectif man. kontaan te boo xamante ni bii man xam nga doon ngeen ma laaj est-ce que man na maa wax wala déet mën leen man du ma mën a wax parce que jóge cay bàkku moo dàq jëm cay bàkku ndax su fi ne nii su ma doon wax te tey jii ñu gagné leen wax bi du am njariñ. est-ce que mën nañu Pape Gueye mën nañu garanti dina ñëw Léona indaale ni coupe bi. loolu Pape Gueye la. parce que man su ma engagé dara dama koy def bu soobee yàlla mais ñaan naa yàlla loolu mën a nekk. père jàppale ñu si loolu. bu soobee yàlla lu ma ci man bu soobee yàlla dinaa ko def parce que sama mbégte la te it moom it ci boppam day xam ni am nay bokk waaw te it wolof yi dañ ni koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw kon nag moom ci boppam ñëpp mënuñu laa bokk bëgg xëy na waaye dafa am loo xamante ni boo ko wonee laaj na day tax nga gën a góorgóorlu gën a def lu baax. beneen question bi ma lay xam nga gis nañu Pape Gueye. waaw mu ngi ànd ak Ismaïla Sarr. waaw ñoom ñaar kii nekk doomu Ndar. kii nekk doomu Louga. waaw ci ñoom ñaar ñëpp ñooñu bokk benn yoon. pour dem seen kër. waaw yoon la ñu indi ni coupe bi fii. waaw yàlla na ko yàlla def. nañu ko defal. waaw yàlla na ko yàlla def man nag xam nga man du man maay décider. non xam naa. mais nag man lu ma man dinaa ko def bu soobee yàlla. xam naa ñi ngi jeexal léegi dam question bi ma lay laaj rek ban seede moom ngay seede ci sa doom. seede bi ma mën a seede mooy maanaam am na yar am na teggin te ni mu mel nii noonu la mel te li ma koy digal lay def waaw loolu rek laa mën a seede waaw loolu nag defe naa ni. waa beneen bi ma ko ci yokk mais Baye Djily suba fii warul yomb. non du yomb. fii suba warul yomb. non du yomb. ñëpp xam ni Pape Gueye am nay mbokk. animation bi nee naa ko doo dem suba daa war a yëngu. non day yëngu bu soobee yàlla. xam naa du ñàkk am ñoo xam ne danañu bind di laaj ay question waaye bi la jot rek mooy dañ ne ñu laaj ko ndax am yaayam mi ngi fi wala fan la seetaane match bi. yaayam mi ngi fi yaayam mi ngi nii toog waaw. du ñàkk xam naa ma am lu ma fi jël pardon. maman. kon gars yi merci beaucoup xam naa nee na du wax mais comme ñu jël. yaayu Pape Gueye. gis nga commune Léona ñëpp tàggat nañ si fii ci kër gi. ban mbégte lan nga ci am tey comme mbégte. kontaan xanaa. waaw kontaan naa trop ñu indi coupe bi Sénégal. waaw kontaan naa trop. yow yaay yow it ñu nit mënuñu laa fay. kontaan nañ trop. merci ndax lii ngeen ñu defal dafa rëy. Pape Gueye ñëw di seen doom di football ngeen toog fii yéen ñëpp kontaan nañ. merci. bu ko defee maman jërëjëf. merci géej ngeen ko dafa mënta wax ci kii moom moo waral mbir mi demee noonu li leen waxoon rek dinañ leen ko baaxee jox leen ambiance bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci biir dëkk bi waaye jox leen ambiance bi nga xam ne moom moo am fii nga xam ne moom moo di kër Pape Ousseynou Gueye donc ngeen koy seetaan ci Léona TV di wax ne wéy leen di abonné waaye wéy leen di aimé wéy leen tamit di partagé ma ànd seeg sama caméraman bi nga xam ne moom moo di DJ Amzo tey moom moo nu gunge donc DJ moo ñu ngi koy béggee bu baax a baax Mamadou Ba nee naa kii moo ma jàngal li nekk ci man bu dem xam-xam ndax dañ naan ki la tuddee doom bëggul nga dee waaye ki la jàngal xam-xam
walaay bëggul nga torox kon Mamadou Ba maa ngi lay bëggee bu baax a baax. asalaamaaleykum ñu ngi lay ziar di rafetlu aussi seen liggéey ñu ngi lay suivre ñu ngi gis liggéey bu rafet bi ngay liggéey si commune bi am mbégte ak kontaante si coupe bi ñëw Sénégal di bëgg aussi suñu doom suñu frère suñu lépp muy Papa Gueye muy doom aussi si Baye Djily waaw am mbégte kontaante bu baax a baax di ñaan rek population Léona bi xam nga ñuy ñaan yàlla rek coupe bi même bu ko Papa Gueye indiwul aussi bu ñëwee ñun ñu teertu ko rek comme ñu teertoo buur incha allah rabbi di la jaajëfal li ma la waxoon rek dama lay waxaat incha allah am na lu ma la mës a déy ba tey xam naa ni yaa ngi si fàtte woo ko yaa ngi si waaw am naa yaakaar ni ba léegi nii yaa ngi si loolu yow ku la jege du yaafus sama grand la nee naa la li nekk ci man moo ko def ci man kon donc ju koy jaajëfal bu baax a baax du ñàkk nag ki nga xam ne buñ doon am image bu rafet toog di ko seetaan nee naa la moom la ku ko tudd turam yaakaar naa bari na ñoo xam ne xam nañu ko ci yaru ci teey ci man li nga xam ne moom lay def ñu naan ko Mambay nga xam ne wax Mambay ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. waaw maa lay ziar. Mambay tey jii nii li nga def fan nga ko jàngee. tey dañoo boole luñ mën ak luñ mënul lépp andi. billaahi ngir suñu doom ngir doomu dëkk bi. wallaahi lazim li amuñu luñ ciy jàng dañuy ñëw rek xëpp nu mel baax ndax jaral nañu ko quoi mais nag sant yàlla bu mu yam fii loolu la ñuy ñaan di ñaanal ay parents ñu fekke njariñam quoi ñu gën a dund incha allah ba ñun ñëpp fekk lépp incha allahu rabbi doomi dëkk bi yëg gën a signé yeneen pro nag incha allahu rabbi loolu la ñuy ñaan. du ñàkk ñoo xam ne tamit ñi ngi yeewoo fii si biir kër gi am ak ñoom jàmm ak teraanga bu baax a baax foog nga jëlal ma leen yaay booy noo tudd. Maram Gueye laa tudd. Maram Gueye lan nga doon ci Pape Gueye. papa tantam la wujji yaayam. tantam la wujji yaayam ban seede moom ngay def ci sa doom jooju. Pape da wax dëgg yàlla kontaan naa si moom na am na yar am teggin même ay magam tamit noonu la mel ak yaayam tamit ñoom ñëpp wax dëgg yàlla aw ma lu may wax si ñoom ñëpp a baax wax dëgg yàlla yaayam nag la nuru baaxaay yaayam amul benn problème. jërëjëf moom bu baax. merci beaucoup nee na tantam la seede na si moom seede su rafet su am solo liñ naan nekkin wu rafet rek moom moo baax yaay booy maa ngi lay nuyu yow la kan. man la ma njee. lan nga doon ci Pape Gueye. bumpaañam la. bumpaañam nga lan ngay seede ci moom. xale bu baax yaru. ayca merci beaucoup xam naa doo mënta wax si li nga xam ne moom moo di xëy na écran bi donc moom moo tax mu demee noonu waaye ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa di leen jox rendez-vous incha allah demee ak yeneen i mbir yoo xam ne fas yéene nañ ko defee ak yéen ci li nga xam ne moom moo di Léona TV di leen jaajëfal merci beaucoup.